jërë ngeen jëf nee naa leen saa su nekk nii lay demee ak Somo TV waaye ma toog ak koo xam ne macha allah dafa sol lu rafet doon xale boo xam ne macha allah elle est très charmante soxna su noo tudd. ça va maa ngi nii Fatou Kane laa tudd. Fatou Kane nga tudd tey nga ñëw ci Ndiogou Mbaye mu koy defee xéwal gi delloo njukkal maestro Biram Ndaw sa digganteeg Ndiogou Mbaye lan la ak yow lan nga ci bis. Ndiogou Mbaye dafa nekk nit ku baax yëpp nit ñi bu looloo waral tey ma ñëw fii waaw. donc tey nga ñëw seet si Ndiogou Mbaye sa diggante ak moom dégg naa li nga wax waaye mu mel ni tamit dee nañ ñu sànq ñu ne ñu marraine bi yow ci nga bokk sa diggante ak Ndiogou Mbaye lan la ba tax mu def bis bu rëy ne day delloo njukkal le maestro Biram Ndaw waaye mu ne yow carrément daf lay marraine lan nga yëg ci loolu est-ce que fii dana fëx wala du fëx. waaw fii day fëx ba muy moom xale bee woo tamit sa jomb kumba seen may ngori Fatima jooja borom ngaay kooku la ñuy wax Ndiogou Mbaye xale bi baax waaw. Ndiogou Mbaye laa lay tegal nii. léegi ma bëgg nga waxal ma fëx en français. fëx en français est-ce que sama jàng yegg na foofu est-ce que doo ko laaj intellectuel baa ngi nii too. kon xaaral ma laaj ko kii soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Xaadim. nan nga tudd. man maa ngi tudd Jéegi Sow. maa ngi tudd Jéegi Sow. tey nga ñëw mu mel ni da nga accompagner sa xarit Fatou Kane moom tamit mu def lu rafet ñu tuddee ko bis bi lan ngeen yëg ak tey lan ngeen indi ak Somo TV. waa dëgg neexul Ndiogou dafa nekk sunu xarit tamit nekk sunu artiste ñu bëgg ko rek te yàlla tax moom tamit tey mu ñëw di delloo njukkal quoi delloo njukkal Fatou Kane tamit elle le mérite vraiment tamit moo tax taay ñu def teew tamit yaa ma gën a xam. man laaj ko benn question mu ne naa la ko laaj muy fëx xam nga fëx sama yëfi bopp la yëfi sekk ndaanaan la Bamba Seck ma bëgg nga xool ma fëx en français. fëx français moo xamul fëx mais on peut dire loo xam ne ni c'est extraordinaire. Somo nee naa la saa su nekk nii lay demee ak Somo TV nee naa leen dinañ dugg fu nekk ak Buzz Active ak yeneen di émission mais ku gis lee xam ni Ndiogou Mbaye liggéey na parce que nee naa la bi mu jógee 30 décembre au Raven Night Club yàggul ñu ne ko Ndiogou foo jëm mu ne maa ngi xéwal gi Night Club war fa indi leneen lu bees kon dinañ seetaan ci kanam tuuti xale bi kon dama naan waa Somo TV peace and love jàmm ak salaam